أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيجي نيو ñep di len nuyo ci place bi nga xam ne seen baaxaw non di len fa nuyo ci moy seen chaîne bi nga xam seen moy Mak TV Mak TV nak chaîne la boo xam seen yéena ko moom umma bee ko moom mboolem képp koo xam ne seen yaa ngi yewoo Sénégal yaa ngi ci biir muy chaîne boo xam ne diine ak jamono la ñu ànd ak yéen chaque jour ci seen hadith des jours bi nga xam ne mooy am saa su ne di ko tàmbalee 7h30 ñu koy ànd ak yéen tey nag ñun leen hadith boo xam ne mi ngi jóge ci عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة قال نعم رواه المسلم mbokki tey ñi ngi ànd ak yéen ci seen xadis bi nga xam si ne abi abdullah jabir bun abdullah al ansari radiyallahu anhuma yàlla na yàlla gërëm leen ñoom ñaar jabir nee na anna rajulan سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم دفع بن واي bu ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam mu laaj ko ab laaj mu ne ko ya rasulallah yow mi nga xam ne si ne yow la yàlla yónni araayt ida sallaytu almaktubat su fekkee ne dama julli juróom ndax xam ngeen ne farata yi julli juróom ci la bokk mu ne ko bu fekkee ne dama julli juróom ca mooy julli farata yi wa sumtu ramadan weeru koor wi ñëw ma woor weer wi nga xam ne na mooy weeru koor ba mu jeex tàkk bi loolu weesoo wa ahlaltu alxalaal li nga xam ne na dagan na ma nekk ci sax ci sama kemtulaay kattan ma nekk ci rek ci li dagan góorgóorlu ci bu baax a baax a baax wa xaramtul xaraama li nga xam si ne dafa xaraam ma moytu ko ba fexe ba duma ca jaar duma ko sax lijjanti waaye nag ànd ak loolu lépp bi ma defee li ma yàlla sant ca mooy farata yi ma moytu li nga xam si ne mooy li xaraam li dagan ma nekk ca waaye nag dolliwuma ca dara mu ne ko walam azid ala dhalik shay'an foofu laayam ndax loolu mën na maa dugal àjjana sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko naam loolu kay mën na laa yóbbu àjjana kon ñu gis ne moytu lu xaraam nekk ci li nga xam si ne moom mooy farata yi nekk ci lu dagan waaye nag booluwu ca lenn lu loolu rek def ay farataam rek yem ca waaye nag lépp loo xam ne seen lu xaraam la mu moytu ko daw ko loolu mën la yóbbu nit ki àjjana mbokk yi sunu hadith de jour foofu la ñuy yem ak yéen ba benn yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh